ku xool lii mbokk yi xam ne def lu baax rek am solo xam ne àdduna du dara xam ni alal nekk te fii lañ koy bàyyi waaye fii la ñuy mujjee xoolal lii moo tax mbokk yi bokk na ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale ci def lu baax ndax waajal bés bi mooy taxaw wax dëgg yàlla taxaw jirim koo xamante ni ndeysaan waajuram ñi nekkook nag moom ci àdduna tey ñoom fii la ñu mujj yonent sallam ne jirim xale boobu noonu nga xamante ni tey amul moyen amul ku koy jàppale nga taxaw ko macha allah jël place u papa ak jël place u yaay ci moom yowmal qiyaama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yow ak moom nii ngeen di mel yowmal qiyaama nii yéenay da ngeen di jegentoo yow ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nañu def lu baax jàppale jirim jël suñu alal dugal ko ci loo xamante ni yowmal qiyaama leer lay nekk ci ñun te yowmal qiyaama bu ñu dekkee ñu mën a nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aljanna kon nañ taxaw jirim mbokk yi nañ jàppale ñi nga xamante ni ay jirim lañ ñoo xamante ni kenn tànnul bés bi nga fii ñëw waaye kenn tànnul bés bi ngay delluwaat fii nii allahu akbar kon nañu bàyyi xel ci jirim yi ñoo xamante ni amuñu macha allah ñu jàppale leen ñu mën a jàng ñu jàppale leen ñu mën a macha allah am lu ñuy lekk am lu ñuy naan suturlu yonent sal nee na man nafasaan muminin kurbatan min kurabi dunya nafasallahu kurbatan min kurabi yawmil qiyama ku jàppale jullit sa mbokk jullit ci benn jafe-jafe aduna yàlla jàppale yawmal qiyama ci jafe-jafe yooyu kon nañu jàppale jirim yi nañ leen taxaw naam participer su dee am na ay association macha allah comme association taxaw jirim ku ko jot loo am ci xaalis def ko ci te yàlla tax te yàlla rekk tax waajal bés bi incha allah